bulo ay waxe naka ngay ragale bokale yalla waxo ci jang li di kennal yalla jang tamit li di bokale bo do ci tabbi way tamit ngir ñaan sore ak dañ ci li di bokale ak ñakoy def lolo tax yonnati al ibrahim alayhi salam ñaanun yalla ngir yalla sorel ko mom ak njabotam li di bokale ak ñakoy def al imam ahmed yalla nako yalla yeureum dafa wax man de suma gisee ku dul julit damay gëm samay bët ngir bëgguma gis koo xamantene noonu yàlla la looloo tax ñuy tuxal ni muus dafa mus wax ay kàddu yu motale ni moom de bugul gis golo waaye tamit bugul golo gis ko kon teqat le dafay am diggante bokk ak ñu dul jullit ay feet ak ndaje ak jotaay ak diggante tuur seen deret wala jël seen alal nit ñi dañ cay xaajale ko ñetti xaaj bi ci digg doomu mooy kuréelu ahlu sunna wal jamaa ñoom diñ leen di bañ waaye duñu tuur seen deret dañuy motal lañu kóolërante ak ñoom di jënd ak ñoom di njaay ak ñoom di leen woo ci lislaam di xër tamit ngir ñu fekk ci diine lislaam di leen jox ay téere ngir ñu dal di ciy jëriñu di jëflante ak ñoom comme ni leen ko yàlla santee loolu mooy kuréel ba digg doomu.